الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم mbokk jullit asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu tabarakallahu xam naa ni maxu dañ may poser question yoo xamante ni neex naa tontu mooy burdu bi ni muy déroulé ci kër Maam El Hadj dañ fiy jàng alquran wala ñoo def dara dañuy jàng alquran ndaxte naka mag ñi daan defee rek lañ koy defee Kalaaj Ahmad Baro daan defee moom alquran kese la ko daan defee di ko jaabante ci kër gi ak penc mi di ko jàngee alquran kese tabarakallahu bu ñu teewee comme tey dinañ ubbee jotaay alquran ci ndigalu tabarakallahu al imaamul akbar alxaaji Ahmad Baro Njegen tabarakallahu mu ànd ko njaboot gi yëpp ñëw tabarakallahu teewee ko waa ci taxawaayam lañ koy taxawee dañ fi jàngal alquran suñu paree nag dinañ ut ay thème mu diine yoo xamante ni tabarakallahu ci njaboot gi lañ koy joxe kenn ku ne tabarakallahu ñu jox la ci 10 jours yi ñu jox la ci thème boo xamante ni bokkul waaw nga célébrer ko bu baax a baax nga yaatal ko ba mu yaatu chaque jour 10 jours yëpp noppalu benn fan ci ëllëg sa muy doog a doon gàmmu gi tabarakallahu tey jii ñu ngi koy jox sëñ Abdourahmane Njegen moo koy ubbi waaw tabarakallahu moom moo koy ubbi tey ji incha allahu rabbi tey ci burdu bi kon nag mbokk yëpp comme ni ko ñëpp waxee na ñëpp bàbbeeku rek waaw ñëw teewee si burdu yi waaw am na solo lool waaw ku ñuy teeru kooku ñun ñëpp a ko war a teeru waaw adduna bi waaw ku dul sax nit ku ñuul sax da nga ko war a teeru muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tabarakallahu nag ñëpp ñëw rek ñu teewee ko mbokku taalibe yi safinatul fuqara nañ ci taxaw bu baax a baax ci burdu yi waaw taxaw ci fonk taxaw bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax ndax lépp yenent bi la waaw te ñoom yenent bi rek la ñuy xentu waaw kon nag mbirum yenent bi waruñu cee kii mukk tabarakallahu rabbi loolu rek moo nekkoon kàddu salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. macha allah alhamdulilah jërëjëf sëriñ Mabou Abdoul Aziz kon ñu leen di fàttali rek ñu ngi leen teewaloon fii ci saalu kër Maam El Hadji Mouhamed Ndiéguène radiyallahu taala an doon ci ànd ak waa Safina waaye doon ci ànd ak Serigne Mortala Ndiéguène di doom ci xalifa Cheikh Alhaaji Mouhamadul Muniru Ndiéguène waaye tamit di associé di collaborateur ak ki nga xam ne nii mooy al imaamul akbar imam As Baro Ndiéguène ci lépp loo xam ne rek dafa jëm ci yaatal li nga xam ne nii mooy buudu yi comme ni ko Serigne Mabou Aziz waxee incha allah tey dinañ ko ubbi fii ci xadara bu sell bi xadara bu tedd bi nga xam ne ren moo nekk 133e édition bi mu am nag benn particularité boo xam ne gis nañ ko ci annonce bi xam naa incha allah ci yeneen jotaay dinañ ci xuus ak ku tedd ki Serigne Mortala Ndiéguène muy universalité wu Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne démontré na ko ci annonce bi ndax def na ko en wolof def ko en français def ko en anglais suñu mbokku président section bu Njuuxaan Xaaj Souleymane Sène def ko ci pël def ko ci séeréer mbokk mi jëwin Mbaye Fall Ndiaye waxee ci tuur waa Safina woo mbokk taalibe yëpp waaye mbokk jullit yëpp ñu ñëw bokkandoog ñun teraanga bi muy juddug Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne dañu koy célébrer fii ci xadara bu sell bi di xadara kër Maam El Hadji Mouhamed Ndiéguène kon di leen joxaat rendez-vous du yàgg dara incha allah ci seen suñu plateforme yi Ndiéguène TV macha allah ñu mën a dund ak yéen premier bout jusqu'à la dernière nuit incha allah noppalu ba le jour yi lépp rek lu jëm ci guddik Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dina mel ni yéen a ngi fii ci kër Maam El Hadji jërë ngeen jëf alhamdulilah. kon alhamdulilah jërëjëf Hadj Makhtar jërë ngeen jëf mbokk yi sëñ Abdoul Aziz ci kàddu yi sëñ Babacar Hadj Souleymane Sène jërëjëf Hadj Malick Diaw al imam jërë ngeen jëf yal na yàlla barkeel yëngatu yi yal nañu yàlla jox suñu càkkutéef dàqal ñu li ñu ragal yëpp zahiran wa batinan su ko defee rek alhamdulilah damay wax toujours rek ne ren gi gàmmu liggéey la ndax wax naa leen fii keroog ma ne leen gëm yonent bi sopp yonent bi
roy yonent bi topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daaw dama cee tegoon juróomeel muy fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ah Souleymane ngoog loolu laa ci dolli woon daaw ma ne fonk yonent bi ci la defaru nekk àddina ak àllaaxira waaye fonk yonent bi tamit am na lu ko gën a kawe mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ren jii gàmmu gi gàmmu liggéeyal yonent bi la waaw fii ci xadra bi insha allahu taala donc su ko defee nag comme ni ko jëwriñ Mbaye Fall waxee rek na ñëpp takk seen digg lépp luñ mus a def ci lu baax rek nañ ko fàtte na mel ni tey la ñuy soog a tàmbali liggéey bi na ñëpp jaayante te nag maa ngi sant yàlla nag di santle yàlla mbokk yëpp mbokk taalibe yëpp am na ñoo xamante ni gàmmu gi noonu lañ ko tàmbali nañ ko noonu mbokk bi maanaam ci dogu ci pas-pas ak def nag seeni moyen parce que nag liggéeyal yonent bi lañu wax waaw liggéey nag dafa laaj moyen te nag ku am yéene rek nag di nga def loo xamante ni yow di nga xam ni mënoo ko ndax yonent bi moo lay liggéeyloo bu noppi jël coono bi bàyyi la ak ndam li waaw moo lay liggéeyloo bu noppi jox la ngay liggéeyloo te soo paree mu fayaat la ko waaw loolu mooy yëf yi bi ci des tamit mooy gàmmu gi ren dañoo bëgg ñun ñëpp ñu bokk réfléchir ci ñaari thème yu am solo benn thème bu njëkk bi mooy les ressources naturelles et stabilité nationale waaw bëgg nañ ñu waxtaane ko réfléchir ci du rek exposition bi ñuy def du rek jotaay yi ñu am mais pendant tout le mois dañ ciy def ay jotaay dañ ciy waxtaan dañ ciy échanger ñun duñ toogee fii moom la ñuy waxtaan te yàlla may nañ defal nañu sutura am nañ ay spécialistes yoo xamante ni ñu yàlla xamloo li nekk ci biir suuf la mbay mi xam na li may wax bu baax am na liggéey bu garaaw buñ ciy def du paree duñ ko génnee ñëpp dinañ ci jariñu mbay mii sax yàlla boole na ko ci ñooñu fi mu ne nii ñooy bënn suuf si di xam li ci biir di ko génne di ko jariñoo waaye nag am na yu ci laxasu te réew mu mus a génn soit c'est une bénédiction pour ce peuple ou bien une malédiction pour ce peuple fu mel ni Arabie Saoudite Irak Qatar bénédiction la ci ñoom mais fu mel ni Syrie ak Congo ak Libye ak Nigéria am na ci benn wàll malédiction la ci ñoom ndax musiba la indi ay guerre ay rayante ay gaañante yu kenn mënta wax donc ren loolu lañu bëgg ñu réfléchir ndax Sénégal dafa am yu fi feeñ mu ngi fi woon sax waaye day soog a feeñ te am na yeneen yu ko fi jiitu sax ñu koy exploiter depuis année 50 yi am na zircon am na or dégg nga am na phosphate loolu dégg ngeen ko les phosphates de Thiès am na fer le fer de la Falémé dégg nga am na ndox mel ndoxum géej la côte loolu alal la am nañ forêt casamançaise bi loolu alal la le bois yooyu yëpp ay alal la pétrole nag moo bàyyi rek moom la moo tax coow li bari waaye Sénégal yaa gën a am ay teraanga ko defee ren yooyu lañ bëgg a waxtaane nan lañ ko war a mën a jariñoo ko ñëpp jariñu ci mu nekk une bénédiction bañ a nekk malédiction te ren damaa jàpp ne nitu diine yëpp war nañ cee xalaat waxtaan ci maa la ko wax kon daal ren mën nañoo jàpp ni innovation bi am ci exposé bi mooy thème bi échange la nekkul dañuy bàyyi ba le jour ji rek nga ñëw joxe solution yi mais yaa ngi def appel ñoo ngi waxtaan ci secteur adduna bi yëpp fu macha allah y a des ingénieurs yoo xamante ni yónnee nañ ma seen liggéey am na ay chercheurs ay historiens yu bokk ci Safina jox naa leen liggéey bu ñu def ba pare yónnee nañ ma ko jox naa ko ay ingénieur xool nañ ko mbay mi xam na ñi may wax xool nañ ko def seen i remarque def seen appréciation wax liñ ci gis mise à jour def joxe ay chiffres parce que ñoom ñoo ngi ci te ñoo ils détiennent toutes les informations là-dessus dinañ feeñal yoo xam ne ci Sénégal dinañ xam nitu diine yi ak jeunesse bi dofuñu duñ bàyyee gars yi fii ñu koy kii parce que wax naa leen ku barki dem man leen coow li yëpp mooy kii fi nekk yor réew mi du toog ba teraanga yu toll yi fii ñëw fi mu gars yi di ko xoxatal mu leen di bàyyi ak réew mi ñii toog fi tamit duñ toog nekkoon ci coono yi ci coono yi bay teraanga yi nekk fi tamit ñu koy bàyyi waa ji mu koy gérer lii rek ay coowu réew mi
ay milliards yu dul jeex la waaye nag fépp fu nit musa teddee lu teral nit rek toroxal na nit lu teral nit rek toroxal na nit dégg ngeen li ma bëgg a wax loolu mooy affaire bi beneen thème bi ci des ndax loolu pour intellectuels yi ak ñi nga xamante ne dañoo am benn niveau bi la mais am na beneen thème boo xamante ni ça concerne tout le monde mooy lan réseaux sociaux et responsabilité ren dañoo bëgg a waxtaane réseaux sociaux nan lañ ko mën a jariñoo ñun jullit yi ñun sénégalais yi ñun le tiers monde quoi les pauvres waxtaan nag yee xale yi ak njaboot gi ci danger yi ci mën a am billaahi laa la wax non am na loo xamante ni kenn ñema ko wax sax ci gémmiñ def na ay ravage tas na ay kër yàq na ay dund am na ñum xaruloo ci benn tweet wala benn comment wala benn partage benn audio loolu dañ ko war a waxtaane nitu diine yi ren gàmmu gii mais dañoo war a wax ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ billaahi duñ bokkoon jamono mais dina wax ak dina wax ci pétrole bi ak leneen mais dina wax ci réseaux sociaux ñi ko doon kañ di lekk addiyaam di dund ci barkeem ñu leen di sukkal ngir moom di leen raamal ngir moom di leen jox teraanga ngir moom mais war nañoo taxaw ci taxawaayam du fi nekkoon li mu war a wax ñu waxal ko li ko war def na ko teral na ñëpp dañuy coow rek teral na ñëpp ku ko yebbu woon génn ci diine léegi ngay sëriñ nga génn ci diine kenn dootu la jox loxo dégg ngeen li ma bëgg a wax waaw donc nag war nañ koo taxawal te yii man ba ma gëstoo laaj naa ko lu mat ñeent fukki nit parce que man chaque année thème bi ñuy jël dama koy gëstu pendant 6 mois mais man bi ma defee samay recoupement gis naa ni ñaari thèmes yi ñoo ci ëpp 40 personnes ñoom ñëpp lii lañ wax ni moo ëpp ci article yi ñu ko def ci journal yi journaux yi je veux dire moo ëpp débat bi ñuy waxtaanee ci mbedd yi moo ëpp ay dégâts yi mu def musiba yi mu def moo ëpp tamit ay njariñ kon nit ñi sëñ bi dafa am benn foofu laay tëjee benn rom xam mu ne daal jullit yi xamuñu seen bopp ñu ne waaw lu tax mu ne dafa fekk ñu rey ñaari junni 2000 enfants palestiniens ñu bombardé leen rey ñaari junni ci ay doomu Palestine yu ndaw kenn amu ci 10 ans nee na mu fekk imam bi di jàngale faratee njàpp nee na mu fekk imam bi àjjuma muy xutba faraidul wudu yi nee na mu génn jumaa ji xam ne ñii xamuñu rasulullah yow ñu rey ñaari junni xale ci lislaam ñaari junni bakkan ci lislaam te Seydina Omar ibn Khattab dane benn du tabaxee ab pont ca Irak te moom moo nga Madinatul Munawwara Makkatul Mukarrama nee na benn chat nu ñu koy waxee te benn gàtt jaar ca damm tànkam damm mu ne di yomal xiyaame di leen ko laaj waaye ñoom ñu bëgg a toog ñuy ren di julliti di leen massacrer di leen bombarder imam ñi sañ bis bi ñu defee loolu nga taxaw ci kaw mimbaru rasulullaay yor yatu rasulullaay di wax faratay jàpp ak faratay julli ak di nettali siira yonent bi loolu mooy wane ne xamuñu lu xew waaye jullit yi ren jii war nañu wax ci loolu ndax nit ñi mën a yeewu mën a dal te nag attention sëñ Maxtaar gis nga thème bi ñu wax dañ cee boole à la fin joxe ay proposition surtout ça waaw man toujours dama koy wax waaw sëñ Amadou Ciss gaynde Amadou Ciss bu Mbuur loolu lay wax mu ne góor ñi dëgg dañuy régler problème waaw mu ne ñeneen ñi nag féegi mu ne ñoom débat rek am na nu mu ko waxee ci français man dama ko jàppul lu garaaw la waaw du ko déggee mu dugal ko en commentaire fii la ma ko wax sama néeg bi barki dem mooy ñun dinañ wax problème yi mais problème bu ñu wax indi nañ solution ndax solution yi ki ko yor mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw moo yor lépp ci moom la ñuy tibb ci ay jàngaleem ak ay orientation ak ay bindam ak ay waxam
wax gaa yi fan la ñuy jaar ba pétrole ak leneen du génnee ñëpp mën cee jariñ kon yëf yàlla yàlla ñu yàlla boole dimbali wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alhamdulillah jërë ngeen jëf